dëkk bi am na ci luñ jëm muy manifestation yooyu dañ koo gàntal sax mais ñi nga xam ne ñoom ñooy jeunesse bi ngay wax moom lañ fi nekkal jeunesse boobu am na ñu pare ne ñoom dañ koy def ñu nangu wala ñu bañ tey loolu loo ciy wax. maanaam lu ñuy def. manifestation bi nga dégg. manifester pour jooy leen métti. manifester wu xawma pour lan la mais dañuy manifester. bu dee dañoo am lu leen métti. waaw bu dee dañoo am lu leen métti dañuy génn manifester wu parce que pour loolu la mais boo amee lu leen métti da ngay manifester wu. mais manifestation boobu est-ce que nekkul politique bi la. non du politique bi bàyyi leen Sonko nañ bàyyi Sonko mu nekk si jàmm. ah yow Sonko nga xeexal yow. non xeexaluma Sonko dama la exemple rek dama ne la nañ bàyyi Sonko mu nekk si jàmm nga xool ba xam dëkk bi dina tot. Sonko instant bi nekkul si jàmm. nekkul si jàmm nañ waxante dëgg tamit bu dëgg jotee nañ ko wax nekkul si jàmm. mais am na ñu ne jàmm borom moo koy may boppam. moom lan la def. laaj naa la ko. waaw moom kay moom nañ ko bàyyi mu nekk si jàmm rek su nekkee si jàmm billaahi wallaahi dëkk bi nekk si jàmm dootoo déggati coow dootoo déggati taal pulo dootoo déggati xuloo ngeen gouvernement bi gëstu jeunesse bi utal leen liggéey Sénégal jëm kanam loolu lañ xam ah. sa Sonko woote na jàmm. waa si woote na jàmm. fan la ko wootee. ah non gàtt xam nga yooyu ay communication yoo xamante ne booy ñoo koy jël xam nga. mu si gis nga wax na fi ku dee sa yaay juraat yooyu communication yoo xamante ne Macha nag est-ce que loolu yoon la Ousmane Sonko di ko génne ci gémminam. waaw mais déggoo fu mu waxee. waaw fu mu waxee moom dégguma ko mais maa ngi dégg rumeur gars yi. waaw yee ay ku dee sa yaay juraat loolu jeunesse baa ko wax. gàtt moom waaw Ousmane comme fa nekkal du jeunesse bi. waaw jeunesse bi de instant ñoom lay xeexal. population waaw bu dee gàtt jeunesse bi lu ñuy def nii. mais réew mi mbaa du yëngu. waaw jeunesse bi lu ñuy def nii du gàtt. jeunesse bi loolu la ñuy def. ñoo mag ñan. mais buñ la teree doo bàyyi. non tere nañ leen du tere affaire bi du tere affaire bi xam nga lan la affaire bi mooy nañ bàyyi Sonko mu nekk si jàmm nguur gi dox lu mu war a dox bis ba bu ñëwee ku yàlla fal président démb lañ ko fal tey soogu ñëw ku ko war a doon nit mu nit ci dara bis ba bu ñëwee ñu teg ko ci yoon ku war a doon président ku war a doon président mu ñu dem suñu réew mi jàmm quoi te xam ne jàmm lañ fa yow réew mi dana ba kilifa diine respecté tuñ leen. waaw gars yi ngi wax lu leen ne. barke alxuraan kilifa lu musta am Sénégal laay gis Sénégal lu musta am ci réew mi laa fiy gis mooy kilifa diine yi léegi dañuy wax ñu tontu leen. du yoon te du yoon te musu fee am te ñoo ñuy aar mais tey bu ñu demee ba kilifa diine yi maanu kon xam nga ni population bi dépassé nañ kilifa diine yi tey lii kilifa diine yi am nañ ci part de responsabilité parce que bu ñu génnoon ñaari kilifa diine bu ñu waxoon réew mi war nañoo nañ leen déggal noppi ñu nekk si jàmm mais lan moo tax waxuñu parce que léegi ay nit a ngi génn di leen dépassé di def yoo xamante ne te ñoom lu fi seen maam yi def maanaam amul kuy nekk ci réew mi te def ko fi kon ñoom suñu waxee ñun war nañ leen dégg mais mënatuñoo wax parce que affaire mi ngi bëgg a dépassé kon dëgg bi foog ñu koy teg bu ñu bëggee réew mi am jàmm foog dëgg bi ñu koy teg bu ñu bëggee réew mi am jàmm nañ mooy Ousmane Sonko jàmm ñu nekk si jàmm maanaam ñu bañ a farante quoi ñu bañ a naxante quoi man doxuma ci ay naxante quoi maanaam man néew ma la APR laa far néew ma la fii laa mais dëgg bi foog ñu koy wax ñu bañ a naxante ñu wax dëgg bi xam nga la mooy tey lan mooy indi coow li Sonko mooy dem tribunal dëkk bi di toj mais léegi nañ lijjanti loolu bañ a toj dëkk bi nekk si jàmm mais loolu moo fi sës macha allah tey boo amee message boo xam ne da nga koy lancé suñu mbokk jeunesse yi loolu leen di wax. waaw li may wax jeunesse bi mooy lépp lu ñuy def dañ ko ànd si discipline lépp lu ñuy def dañ ko ànd si yar ci xam ne réew mi suñu réew la ñun ñëpp a ko bokk man li may wax rek ñun jeunesse baa ñu tax a jug mais am na yoo xamante ne kenn du ci ànd tey jii nii maa ngi la naan gatsa wala gatsa amul sens tey da ngay bokk ak nit kon tey di jàppante ak moom nga dégg maire yu leen di xas lii amul sens waxuma la nag tey population bi nga xam ne yéen ak zemi yéen a bokk ndey ak baay laqalo mason ñu koy dóor ak ñu ngi koy delloo ay frère lañ ay mag ak rakk lañ kon war na mën a gën a rafet nañ ko xool nu mu rafetee ñu defee ko noonu waaw nañ ko rafetal rek man loolu laay lancer message quoi ñu rafetal lépp mu rafet macha allah loo ñuy may ci alxuraan ban aaya nga bëgg loo ñu jox ñu jël ñun